mooy on verra bien. ndax ñu gis li nga xamante ne ni moo jëm ci mbirum Azoura ak li avocat am wax également tey ban gis-gis nga ciy am bu fekkee ne ñoom xamoon nañ li nga xam ne moo nekk ci Azoura. Soxna Fatou. xam nga je pense c'était hier bi ñu def émission. mani la Azoura nekkul ni Amnesty moo ko naroon génne ca kaso ba. je pense que je l'ai dit ici hier mani la. Azoura bi dañ ko naroon génne ci kaso bi. avant Amnesty bi. te lenn rek ko waral Azoura dañu commencé woon constater que ni. ni mu doon réagir ba méngoowul ak koo xamante ni am na toutes ses facultés man nag bëgguma utiliser yenn termes yi pour offenser maanaam dañu commencé woon seetlu ab handicap psychologique ci moom ci ni muy comporté woo foofule ca biir kaso ba. après nag si lañ dem yóbbu ko ñu xool ñu ni kii kat mën nañ koo génnee ci kaso bi dañ koy delloo këram waaye suñ ko génnee ci kaso bi kat nañ ko dem yóbbu ci bërëb yi nga xamante ni moom la ñuy fajee borom ñi am xel yu problème mu xel. et je réitère ces propos démb fi laa toog ma ni la Azoura de Amnesty da ko ci fekkee ma ci boole rek la ci. ndax moom Amnesty taxul woon mu naroon génn ci kaso bi dañ ko naroon génne parce que papier yii nii maître Tall di wax moom moo naroon tax ñu génne ko ci kaso bi maanaam dafa am commencé woon am ay problème xel ca biir kaso bi ñu dem fexe ba xool ko consulter ko indi ay papier ñu ni Azoura day génn ci kaso bi. maintenant diggante ba mu waree génn si la Amnesty bi duggee quand l'Amnesty est venu nag Azoura génn au lieu que mu dem faju ji Azoura fàtte ni moom dafa am ay feebar gis na Ousmane Sonko. campagne am na Azoura fàtte boppam moom moo fàtte boppam léegi y a une chose dafa am ñaari mbir Soxna Fatou bés bu ne ñu dëkk ak ay nit yoo xamante ni dañu am problème mu xel mais ça ne veut pas dire que da ngay xam ne nit kii nii dafa am problème mu xel que yow da nga koy jël yóbbu ko dalal xel wala da nga koy jël yóbbu Thiès ca fan yóbbu ñi nga xamante ni dañu am problème xel am na ñoo xamante ni xam nga ni xel ni kii dafa am problème xel pourtant yaa ngi dëkk ak moom Fatou yaa ngi nekk ak moom mais yow sénégalais ñun li dal waa Pastef mooy li ñuy dal ñun ñëpp tous les messieurs et madame de tout le monde des sénégalais mooy xam nga lan la maanaam da ngay nekk ak nit mu am problème yow problème bi doo ko lijjanti parce que defagul dégâts problème bi doo si agir parce que defagul lu war a tax yow nga yëg ni jël ko yóbbu hôpital jot na da ngay nekk ak nit bu gën a simple parce que waxu dof sax day sori mu naan sama biir day metti nga naan day tappale rek moom da day tappale rek sama biir day metti nga ni mooy jox ko yow foofu doli paraan mu naan sama biir yow yaa ngi oyofal nit ki metti tam parce que ñun Sénégal noonu la ñu bindoo léegi nag mu xëy dem ba biir bi commencé gonfler nga daw commencé yóbbu hôpital waaw biir bee metti kat ñaari fan yi lekkul dafa seere dama ko jox ñokket ak dama ko jox paracétamol malheureusement exemple bii ma la jox bu terre à terre gi moom moo ñu dal ci l'affaire Azoura moom moo ñu dal ci yeneen affaire Soxna Fatou. Revenons un tout petit peu sur l'affaire Azoura nit ñi ko fe man démb bi may toog fii di wax loolu parce que j'avais les preuves gis nga nee naa la bokkuma si ñuy def ay révélation ñëw toog naan diw lii la ma wax ak lii Azoura guddi gi barki démb ci guddi bi muy nekk que ñoom Aliou Cissé mooy maire Maabo tam fii laa toog ma ni la Aliou léegi jënd na carte de membre Pastef la bokk ni la Aliou Cissé dina def benn fête bu rëy moom jour bi coow li amee Azoura dem kaw la xam nga Azoura lan la def et je vais le dire vu que ni léegi moom dem na ci yoon pour nit ñi xam Azoura dafa taxaw mu ni gendarme yi buñ ko jegesee dafay xaru Pont Noiro laa la wax te ñun ñiy toog xam nañ fu baax fi Pont Noiro mu taxaw samp affaire yi nii mu ni moom day xaru bu ko gendarme yi jegee moom nee na moom gendarme la dul gis te nee na bëggul dem ak gendarme yi li ko suppose la nag lan moo tax par exemple il a eu peur ba ni gendarme yi buñ ko jegee mu xaru wala gendarme yi buñ ko jegee moom day tëb ci Pont Noiro bi wala gendarme yi buñ ko jàppee lii ak lii waxtaan wax dëgg sa la Azoura boo ko gisee physiquement comme par exemple nga ni il est costaud et tout ça mais lan moo tax nit bu am ay xel nit bu am xelam nit bu nekk ki mu doon war a lagal ay gendarme mu jege ko ba mu ni day xaru si la ay nit yoo xamante ni ils ont compris la situation woote fekk Aliou Cissé woo Azoura ni que dara du la dal parce que boobu ñu ngi koy nax xam nga mbir dafa am fu muy toll da ngeen di naxanteeg moom ni ko léegi di ñëwal dinaa la làq sama kër su ma la làkkee pare kenn du la laal xam nga Aliou mi koy wax loolu xam na ni mënul loolu mais li mu bëggoon mooy ñu dalal xelam parce que jour boobu noonu c'était le samedi et je le dis samedi ay vers 22h 23h au moment où ñun ñi ngi def émission fii nii le rendez-vous du soir le mbir yi di am
mënoon nañ ko wax moment boobu noonu mais y a eu beaucoup de choses yu ma doon interdire ak respecter peut-être confidence su nit moo tax bëgguma ci woon sore depuis un moment. Maintenant si lan woo benn nit nag boo xam ne Azoura mi ngi koy déggal kooku wax ni ko wàccal foofu ñu naxante ko les gendarmes tamit des fois dañuy veiller ci sécurité nit ki ñu bàyyi dem xam ne Azoura dina wuyu ji Azoura xamoon na ni tey xalaa kulli xaal lundi bi moom tey day wuyu ji maintenant ci diggante bi ce qui s'est passé. dañ ko gis muy def ay statuts yi doon wax ay kii ñu récupérer son portable loolu ba tey ci nax ko la naxanteeg moom ni ko kenn du la yóbbu ci kaso bi naxanteeg moom ni ko kenn laalu la kenn defu la dara si la Azoura am xel mu dal ñëwaat Dakar bon et que Aliou Mabo et autre fi mu jot a jaar yëpp fële ca Kaolack ba ni muy ñëwaatee mu ñëw bi mu ñëwee itam ñu dalal xelam foofu moom il avait juste besoin d'être rassuré am benn sérénité bi ñu accompagner ko nit la comme ñëpp. Maintenant bi mu demee tey gis ngeen comportement wam jël na drapeau am takk ci garab jël kii dem et tout ça bàyyi leen mu commencé pousse foofu noonu les policiers ça veut dire psychologiquement ngay xool Azoura man déjà comme hier ni ma ko fi waxee ma ni la këyitu dof ñu jéggal ma ci ni ma ko waxee ak ñu baal ma defuma ay révélation comme ni ko maître Tall waxee ni duggul sax ci fond viwu ndax Sénégal dafa nakaree waxee tu viens tu t'assois en direct tu leur dis que kii yor na kayitu def moo ko naroon génne ci kaso bi ñu ni da koy stigmatiser wala li mu wax kat ci secret de tel la bokk mais c'est juste pour un peu éclairer la lanterne des Sénégalais ndax coow li ak wax ji dafa bëri. Azoura dafa amoon kayitu def moo ko naroon génne ci kaso bi mais pas amnistie kayit boobu noonu tey moom la maître Tall wax ni kayit boobu la ñu jël. def ko ci papier yi jébbalaale ko am na ci droit kay avocat am na droit indil la le papier qui justifie que ni son client il n'est pas bien portant léegi su ko indee ba pare nag beneen contre expertise lay doogaam day am contre expertise boobu nag yoon moo koy def par exemple le cas du viol tu es violé quelque part des fois yow ci sa coobare bopp wala sa yaay bu ñàkk xam da lay ñëw yóbbu la vite fait am na ñoo xam da leen dal yóbbu la vite fait hôpital ñu xool la d'accord ñu ni certificat bee ngi ni de ñu sele ko indi mais bu ñu paree même le gendarme ou le policier qui est chargé de faire l'enquête bu ko tijjee ba gis li médecin bi wax da ko fay teg daal di defaat beneen contre expertise boobu moom la ñuy boole ñaar yi jébbal ko le procureur ni ko am bii la indi bii moo ci am su amee waroo ñu defaat su amul waroo ñu ni lii moo ci am le cas de Azoura l'avocat en question moom miy défendre client wam am na droit indi leen tous les papiers justificatifs su ko indee ba pare moom lu liggéeyam fa la yem maintenant c'est au procureur ou juge wala ki koy déglu comme ci mënti doon ki nga xamante ni mooy yore dossier bi il va demander juste contre expertise bi am contre expertise bi nag mën nañ jël moom Azoura ci boppam yóbbu ko ci benn clinique ñu testé ko xool seen neurones xool ko def toutes les tests nécessaires suñu paree nag ni waaw kii kat dafa am problème mu xel mi ngi nii wala non kii il jouit de toutes ses facultés ndax loolu la yi ay kaalu yu yàgg am Sénégal léegi nag lii bu ko Azoura dundee ba pare mu jeex ñu revenir ci cas bi lan moo xew réellement Azoura dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni kàddu yundul layal la ay kàddu yu kenn dul rafetlu la kenn ku nekk am nga kilifa man tey jii nii fi ma bokk boo jëloon sama sëriñ saagaal ma ay ñu baal ma saaga ndeyam wax ko lu la neex daf may laal boo jëlee tamit nit ki ku muy ànd ak ci politique nga saaga ndeyam wax ko lu la saf mais da lay laal tey jii waa Pastef yépp d'accord nañ ni ku tudd Ousmane Sonko tudd seen xol ndax ñoom xamuñu ku dul Ousmane tolluwaay la waa APR lu mu ci mënti doon ku tudd Macky Sall tudd leen fii koo fi tudd mu jóg koo fi tudd ay mbokkam mu yëngu loolu la dafa saaga bi du yoon warul woon saaga maintenant saaga na poursuite judiciaire da si am bu demee ca yoon nag dañuy jël ay këyitam joxe su ma joxee yoon mooy xool ndax mérité na mu dem ca kaso ba wala dafa mérité ñu yóbbu ko ci clinique bi toppatoo ko loolu du benn sénégalais buy dicté yoon ni muy doxee foofu yoon mooy xool selon les preuves qu'il a et que ni mu nar a doxalee ak moom benn mbir itam yaa maître Tall qui te parle de maître Moussa Diop entre guillemets il te dit nee na Azoura nee na Moussa rek moo ko génne d'accord nee na poursuite dafa war a am tamit parce que moom Azoura ay saaga la def mais saaga yooyu kan moo ko fësal même bu fekkee ni live la même bu fekkee ak lu mu mënti doon nit a jël saaga yooyu dem yóbbuwaat ko ci penc mi indi ko ci effet gi nga xamante ni moom la am maanaam ñu yaatal ka ba ku nekk di ci mënti wax man pour man yoon dafay def liggéeyam ci cas bii nii et que c'est rassurant Bamba ngi koy wax sànq
la réaction des partisans de Pastef quand nga bokk ci Pastef nee nga yow projet bi nga bokk xam nga ba des fois su may analyser ci seen parti dama naan la Pastef parti la boo xamante ni ñoom toppuñu Ousmane idéologie la ñuy topp bu doon Ousmane Sonko rek a leen ñor dëggantaan njaay kon jour ba nu tëj ba nu barricade kër Ousmane Sonko 53 jours kenn gisu ko kenn dégg ko waxut ak ñoom Pastef tas na jour ba nu dissoudre les parti bii di Pastef boobu la Pastef di jeex kon jour ba ay élection ñëwee ñu ne Ousmane Sonko du bokk boobu la Pastef di jeex mais demeewul noonu ñii dafa am lu leen boole Pastef mooy parti boo xamante ni ngëm-ngëm moo leen boole maanaam ñoom Ousmane bi muy woote 2014 dañu kaay leen ñu ànd ci pas-pasu lan ngeen indi man sama Pastef ak seen Pastef ci réew mi ñu jiital ko lii la leen woode ñoom ñu décidé ànd ak moom ci loolu aujourd'hui le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye rentrée cours et tribunaux dafa wax ju am solo nous avons subi beaucoup d'injustice à travers la justice te dootul am ci réew mi Ousmane Sonko taxaw biir assemblée nationale mu ni ñoom xamuñu ku ma am ndey ku ma amul ndey penc mi ku fi def lu defuwul dañ lay teg ci yoon parce que ñoom effaceur bi muy wax ñu koy jël di ko utiliser il a parlé de monsieur et madame tout le monde Ndaaj Mbàkke y compris Bamba Niass y compris Fatou yow tu compris là-dessus Abi Samba Ndiaye ak bienvenue mi wak Taylor ku ci def lu mu war a def bu soobee yàlla ak yonent bi yoon bi day def liggéeyam. maintenant aujourd'hui waa Pastef ñi nga xamante ni ñi ngi commencé yëkkati yenn kàddu yi di naan. dañoo nekkoon ci projet beeg 3 ans ñuy xeex kon bu ñu def nii wak laa s'il vous plaît xaar leen ñu waxtaan. yéen bi ngeen di xeex ñii ciy wax ñooñu nag laa wax bi ñuy xeex pour lan lañ doon xeex man dama foog ni képp ku bokk Pastef. 2021 ba 2024 nga koy xeex man pour man li nga doon xeex mooy injustice. parce que injustice la ñu teg Ousmane Sonko jiñ ko fi complot fenal ko soso ko yàq deram jiñ ko fi sàcc portable mais loolu du injustice yow injustice dafa mën a sa doom bi nga jur di génn di jàngi ñu ni ko na duggaat nga bafoué maanaam droit bi gën a minimal ci réew mi droit bi nga xamante ni àdduna yépp a ko d'accord ni warta ñàkk ci xale mooy le droit à l'éducation yow nga ni Pastef nga bokk yow injustice kay nga doon xeex waaye léegi lan moo tax yow démb ngay xeex injustice ba tey nga am ndam maanaam nga li nga fi bëggoon yépp nga am ko nga changé carrément ki nga xamante ni moom mooy régime bi ngeen indi régime bu bees nga indi un président de la République premier ministre avec ses hommes qui gouverne ce pays léegi yow nga ni Azoura mii li ñu koy def nii dañ ko seetaan kumba mu am ndey déedéet bu leen waxee noonu yi Pastef ku bokk Pastef xam nga lu mu war a wax yoon kat mi ngi def liggéeyam parce que ñun làkkuñu doom dóoru doom bi fi Abdou Nguer defee li mu warul def mi ngi ci kaso bi Bah Diakhaté bi mu defee lu mu warul def yoon agir na Moustapha sunu papa ji Moustapha Diakhaté bi mu defee lu mu warul def yoon agir na Adama Gaye bi mu defee lu mu warul def yoon agir na porté wuñ fi plainte yaayu Fatima bokkul Pastef dafa dem wuyu mais noonu dongu la Azoura tamit dañ ko soxla dafay wuyu ci yoon maanaam bu nu nangu ñoom seen parti bi si jëmam parti bii di Pastef ak liggéey bi ñu fi def yépp ci wàllum liberté liggéey bi ñu fi def yépp ci wàllum injustice xeex ko bu ñu nangu juste l'affaire Azoura ñëw ñu bëgg renforcer wu waat yooyu yépp ci ni waaye diw mii diw bu leen def noonu quand tu cites des exemples lay nekk ay exemples yu rafet comparaison n'est pas raison Azoura dafa juum dañ koy teg ci yoon nag bu fa eggee ñoom ñoo naan ndax mérité na dem centre psychiatrique wala mérité na dem kaso jeex na voilà ci loolu mu di ay réaction yi nga xam ne dafa am ginnaaw sax mbirum Azoura ku ci mel ni Kairé moom tag nañu ko loxo moom également ñu koy toppee moom itamit injure